Aïda Moussa Ñam do maam Seex Boy waaw waaw ñaari seex yi la dawloo soxna Penda Camara di seen yaay Sénégal gëm na ko ay guñ ba ya ko lu la waru yëpp pujo ku taxaw ya rabbana hamdan kasiir ya zasana la yanxasir julli ci dami Bachir may mama wax xuz bi yadi maam la ilaha illallah Muhammadu Cheikh Abou Mouhamed Kounta bi ñu sagal daf leen nii daf leen nii isatuma yaay isuma baay ani man ma ñaan ñooy sama baay ani daal taw te bari ay nga sa ya Cheikhana mi yori daf leen nii nga baal ma woy ma la may mindan yaay seen
bi yow rek du sa askan laa la bëgge naar bi yow rek sa jikko yi nga am laa la gëm may mi naan yaay sëriñ be la force tranquille bu kuntala naar bi yow rek am sëriñ mu lay aar bu kuntala naar bi yow rek sama identité bu kuntala may mi naan yaay sëriñ be sëñ Abdou mooy ki doon bëggu Abdou Mamare doktor baatin barem na sëñ Abdou Abdou Mamare doktor baatin barem na waaye dama ni sama sëriñu maam sama sëriñu bàyyi laay way dama bëgg na ñëpp ñëpp taxaw ñu màggal borom guddi gi defee nii bu dégloo ma wax sama bàyyi ko tuddee woon amul masaaki doktor baatin barem na bu dégloo ma wax la sama bàyyi ko tuddee woon amul masaaki doktor baatin barem seen maam ku ñàkk dépense dëkk la mu ko gisee di nga am dépense weer doktor baatin barem na wax na fi awul ñu ko gis Abdourahmane bu seen maam ku ñàkk dépense dëkk la mu ko gisee di nga am dépense weer doktor baatin barem na lu aajo foofu léegi lay doon ñaanam amul xaar doktor baatin barem na bagi lu aajo foofu léegi lay doon ñaanam amul xaar doktor baatin barem na ku sofu sañ ab du defal lii sa loxo du jaanelo ana ku mu ko jaar sa loxo jógal nga def nii loxoy jógal ana ku mu ko jaar loxoy jógal nga def nii loxoy lu aajo foofu léegi lay doon ñaanam amul xaar doktor baatin barem na bagi lu aajo foofu léegi lay doon ñaanam amul xaar doktor baatin barem na waa dama ni suñu Abdou mooy borom léegi-léegi loxo jógal waay mooy borom léegi-léegi du ko taxaw ñu màggal si Abdourahmane bu def leen nii ma ni lu aajo foofu léegi lay doon ñaanam amul xaar doktor baatin barem na bu def loo ma wax la sa bàyyi ko tuddee woon amul masaaki doktor baatin barem na ñu góor gi def ko may yow de ay sama gee ayu si di waxtaan alaaji baaja alaaji jinju góor gi am lu ñëw góor gi maagay waa jandum góor gi maagay waa jandum alaaji jinju ana ku mu ko jaar waayu Cheikh Bounama alaaji Moustapha waayu Cheikh Bounama ayu alaaji Moustapha waayu Cheikh Bounama waayu Serigne ak Fat Kiné waayu Fato ayu Ajeba ana ku mu ko jaaral jooral taxaw Abdou Yaba def leen ni Cheikh Abdou Yaba ay waay Cheikh Abdou Yaba Laki Alaaji Moustapha Laki Serigne Ahmed Alaaji Moustapha Laki Serigne Ahmed Jaayu yaa jaay Jaayu Aja Khadi Jaayu Asto ana ko mu ko jaar Bayu Mam Marem Bayu Ajinay Bayu Khadi Kounda Abdou Yaba ay waay Cheikh Abdou Yaba mani Cheikh Abdou Yaba Aja Khalifa Kine maa la digoon lii taway wi mag naa